مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi bis bu màgg bi muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal bis bi kañ la samedi le 15 février 2025 programme bi nii lay tëddee bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan ñaan ci réew mi jàmm waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo ay ku ko tardé bii conférence danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo waaye nekem ba te ba jara xaar kon nag mbokk yi ma fàttali leen bés bi samedi le 15 février 2025 Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Haaji Malick te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo nekkal fi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass di ci woo Serigne Cheikh Kunta nekkal fi njabootu Xaadiriya fii ci Latmingué di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan di ci woo daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalay Diop waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bi moom mooy maire dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gërën Ndiaye nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop da ngay def 77 651 06 42 mbaa nga woo ñaaw Diouf ci 77 378 19 91 mbokk yi programme baa ngi noonu kañ la samedi le 15 février 2025 famille Thierno Omar Diop di ci woo képp koy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu rawatina waa France famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la mbokk yi képp ku dégg lii rek mooy sa woote daayira ahlu taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk suñu borom guddal fanam lool te يا بنا هرغبن في بيع وفي سلام لنا مولاي صل وسلم دائما. deuxième partie nag tey dañ koy jagleel asraar bi waaye jagleel ko cabinet bi ci yëngatu yi nga xamante ne bi moom mu ngi koy def 21h jot na ba tegal 49 minutes xam naa léegi sax ñu war a yëkkati jotaay bi bokk na ci ñun nag sunu liggéey ci wàllu pàcc dafay am solo ñu ñëwaat ci muy wax leen ne lu jëm ci wàllu ndoxum siti dañ koy faj xam naa Ibrahima mën nga ñu waneel traitement ndoxum siti yi ba hémorroïdes yi wàllu néew kàttan yi bu ko defee ñu wax leen yan manifestation lay def ci nit ki bokk na ca manifestation yi nag mooy jàpp nit ki def ko yaramam def ko ay picc sa say léegi Ibrahima wan leen ko bu ko defee ñu ngi nuyu oustaz commentaire na oustaz ñun tam ñu ngi kontaan bu baax ci nuyu bi dugg bi nga xam ne dugg na ko ci commentaire yi ndoxam siti dafay jàpp nit ki di xar ay tànkam loolu bëri na lu muy am ci nit ki mbaa may di jaajëfal alaaji Mamadou Daabo di ko wax Daabo namm nañ la waay wallaay ndeysaan bu ko defee garab yooyu lañ koy fajee mu jàpp nit ki di lakk ay tànkam yaram bi di def ay picc loolu xeet la yi am fekk gàllankoor la yu wér yoo xam ne mu ngi koy dal ci doomu aadama bi wa ilaa muy xelli ndox surtout bu ñu demee ci jamonoy sedd seen tànk yi di xar lool
fekk boobu ndoxum siti moo ko waral waaye maa ngi nuyu soxna Bintu Tunkara borom Tris et Astuce defe naa noonu lañ koy waxee nekk fële ca Lat FM ñu bokk ko ak moom tey def na ci rubrique bu am solo man ngeen ko dem xool ci TikTok am mooy Bintu borom Tris et Astuce defe naa noonu la su ko defee incha allah da ngeen fa gis njariñ yoo xam ne am na ko yoo xam ne defal na leen ko ci. léegi bu yàggee itam mu def nit ki ballonnement maanaam biir bi di ballonné waaye itam biir bi di yuuxu ballonné mooy sol air biir bi di yuuxu du am appétit pour lekk waaye sax ci ndoxum siti bi mën na jàpp nit ki ba xam ne yaram day xesen def ay picc waaye bu laalee ndox dafay gën a am problème ci fet gàllankoor la am na ñooñ sax nag dana garaaw ba àgg ci yaram bi yëpp ay def picc boobu dafa am boo xam ne dafay gën a garaaw ba xam ne yaram bi da yëpp ay def picc yooyu gàllankoor la yi am fekk ndoxum siti la ndoxum siti nag dafa bëri ay mandarga ñàkkul Ibrahima mu ngi leen di woon garab yi lii lañ koy fajee su yàggee mu def nag hémorroïde boo xam ne dafay nëbbu def borom muy seere waaye du am appétit pour lekk sax léegoo lekk mën na gàllankoor du am appétit lekk du ci bëgg dara waaye bu yàggee itam mën na dem ba nit ki génnee picc ci suufam loolu mooy li gën a siiw nga xam ne bu boobaa am na ñuñ dañ koy opérer te yàgg naa leen wax ci samay émission ne opérer hémorroïde tàggalewul ak hémorroïde maanaam picc bi Cheikh Niass am hémorroïde dagg picc bi wala Modou Dieng am hémorroïde dagg picc bi tàggalewu ko ak hémorroïde kon loolu nañ ci bàyyi xel hémorroïde da ngay jël garab yi di naan ba mu wér incha allah rabbi boole ko di diw fa picc ba nekk waaye itam dana gàllankoor nit ki def ko li ñuy wax néew kàttan ci wàllu sëy maanaam faiblesse sexuelle gàllankoor la buy am ci nit ki fekk ndoxum siti boobu jur hémorroïde moom moo koy waral waaye buñ ca noppee itam dana dem ba ci jëmmi nit ki ci boppam mu def ko li ñuy wax mauvaise haleine maanaam gémmiñ goo xam ne dafay borosu ba sonn waaye pour mu am ci satisfaction du yomb lu ne mu def ko boros bu mu dégg na baax na ci gémmiñ te fekk noonu lay baaxee ci gémmiñ waaye bu ko jëfandikoo it ba tey lim ci bëgg du ko ci am loolu itam nañ ci bàyyi xel beneen ba itam nga gis koo xam ne moom yii ma lim yëpp du problème am waaye géex bu bëri mooy problème am géex bu bëri xëq loolu gàllankoor la yooyu tamit mandargay hémorroïde la léegi nag mauvaise haleine boobu sax ci biir boli gi mbàq gi ci biir boli gi put gi foofu la feebar bay nekkee foofay am problème bu fekkee ne duut dafa dem cib saay-saay wala nit dem cib saay-saay njabar ko gàllankoor ko ngir mën a changer xetu gémmiñam indil ko problème loolu mu ngi am loolu it fekk du hémorroïde waaye loxo da ciy aju kon nañ ci bàyyi xel bu baax xam ne gàllankoor yooyu ngi am waaye comme dalit su numéro téléphone yooyu di affiché ci ngeen di jaar pour ñu mën la jëflanteeg yéen ci loolu ba tawfeex feeñ ci incha allah rabbi kon képp koo xamante ne bii dégg nga ci lii mën nga jàpp ne lii gàllankoor hémorroïde la waaye itam bu fekkee ne it woo nga ñu itam incha allah rabbi fekk ñu am temps bi itam danañ la gën a développer yu bare bari waaye buñ noppee ci loolu itam ñu ñëw nag ci càngat yi ndax gis ngeen lu jëm ci wàllu faru rab di bëri lu muy gàllankoor nit ki kooku mën nga ko jël ba xam dafa bëgg participer ci émission bi coupé ko mu ngi noonu képp koo xamante ne bii soxla nga ci lu jëm ci wàllu càngat itam am nañ ci yoon yuñ ciy liggéey waaye nag rawatina nag càngatu rajab am na càngat boo xam ne ci weeru rajab dong lañ koy def bu boobaa boo ko amee itam baax na ci wàllu kaaraange waaye baax na ci wàllu wërsëg danaa leen ci may benn boo xam ne ci alam nasara nga koy liggéey da ngay bind alam nasara aay boo def nga def ko téeméer ba mat su ko defee nga def ko ndox xooj ko ba mbind mi bàyyi nga ut xaalis bi mooy mujj nga ut ndoxu zam-zam nga def ko ci def ci xorom ak ceeb ak suukar ak dugub
foofu nag lu toll ni sa coppati baaraam yi bokk ci amee rek nga def ko ci baax na maanaam waxuñ la kii rek nga ut comme bu dee benn Mariama ci am mu ut benn kilo suukar def ci ak kilo ceeb ak yooyu déedéet tuuti rek ngay coppati def ci fu ne tuuti nga def ko ci saafara bi nga ut juróom-ñaari parfum misk yu bokkul fekk def nga ci ndoxu zam-zam bi nga def ci juróom-ñaari parfum misk yu bokkul nga sangoo ko bu dee góor juróom-ñaari fan desal ci butéel di ko wis ci place bi bu dee jigéen ñeenti fan desal ci butéel di ko wis ci place bi boo ko defee incha allah rabbi sun borom dina la defal tawfeex waaye dina la ubbi gu yaatu waaye liñ ciy bëgg nag mooy ku koy def ko ci sa palaasu bopp ndax réew mi dafa naqari mën nga ko def ci palaasu bokkaate ñu yaakaar ne da ngaa ñëw pour jogal ki nga bokkal place bi wala dara wa ilaa nga jox ko lien bi moom mu defal ko boppam bu dee yow doo patron bi su ko defee incha allah mën naa bañ a jur benn coow. am na beneen boo xam ne nag siiw na lool mooy suratul waaqia bi nga xam ne moom ngay bind nga ñu liggéey ko naat loolu itam ci weeru Kazu Rajab gi dong lañ koy def bu Kazu Rajab bi jeexee bu weer wi jeexee déwénati waaye nag weeru koor waa ngi ñëw am na le premier jour koor gi ba 5e jour koor gi am na càngat yi ñu ciy defar incha allah rabbi ci xeet yooyu sun borom dina ci defal tawfeex waaye itam ndomba kaaraange am na fi waaye ndomba gii li tax ma spécial mooy boo ko amee bala nga koo takk da ngay def juróom-ñaari ndabi laax comme sarax bala nga koo takk dem leen ngeen xool ba xam ndax da ngeen di gis ku leen di jox ndombo di leen digal sarax wala déet juróom-ñaari ndabi laax ngay def bala ngaa takk ndomba gi juróom-ñaari gaw lay am boobu it mag ñi ñu ngi koy liggéey ci weeru rajab dong su weeru rajab bi jeexee jeex na beneen bi itam dinañ ñëw taxaw tuuti ci bind càngat ndax léegoo léeg waaw fàttewu ba nopp bi nga xam ne nag yaa ngi koy liggéey ci laalo ci diggante ñaari way dencante waaye loolu nag waaw képp kuñ koy defal waaw faw rek incha allah rabbi ñu am lu wér ci ne jëkkër ak jabar la incha allah rabbi bu ko defee boo ko amee incha allah sunu borom dina la defal tawfeex waaye itam li ñu leen bëgg wax mooy bind càngat dafa am niñ koy bindee ak jamono yiñ koy bind ci ñu bëri ñi ëpp nag laa wax am na kook soo ko bindalee heure bii càngat xam ngeen ne émission bi direct la 22h 2 minutes moo ko tere siiw soo ko ci bindalee càngat ba su ko jëfandikoo wee du gis dara ndax lan biddiwam tëdd na am na koo xam ne noonu la koo xam ne yu toppalante waaye ku ci nekk ak noo koy defaralee càngat ba suñ borom defal ko ci tawfeex waaye beneen mbir bi itam mooy ki nga xamante ne bii itam moom dafa universel heure bu ne boo ko bindalee càngat mën nga koo jàpp loolu it dafa jaadu ñu xam ko. troisième chose lan mooy waral nga sangoo càngat nga dem ci sëriñ bu ne wala sëriñ yu bëri ñu defar la càngat mu wóor la ne ñii moom ñu am ragal yàlla lañ waaye daal léegi ñi may defal man gisuma ci dara dafa am yu bari yu koy waral ba ca njëkk mooy nee naa la ko ragal yàlla la kon kook dañuy dàq ci moom ñàkk a xam nit ñi tëggee xaatim bu dee xaatim la lay bindal waaye bu fekkee ne yooyu yëpp weesu nañ ko ci yow la ñuy ñëw mooy ndax set nga ndax dafa bëri ñoo xam ne dañuy yore janaaba war koo sangu waaye seen problème mooy duwul heure bu leen neex lañ koy sangu maanaam duwul heure bu ñu ko waree sangu ko mais mën nañ koo tegle yor ay janaaba yoo xam ne duñ ko sangu bëgg ñaan suñu borom mu may leen loolu dafay doon problème nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. ñaareel ba itam mooy ku ci nekk wala nit koo xam ne dafa sangoo xaatim bu dammoo fekk leneen la woon ndax bul gis kuy bind rek nga yaakaar ne kii kat lim lay jox turu yàlla la wala dara wala alquran la wala dara déedéet nit ki mën naa jël ay kalma ñangaan bind fekk boobu dugal alquran mu jox la ko fekk yow waroo jël loolu gàllankoor lay doon
te boo demee ci sëriñ su bari yuy bind tey bu fekkee da nga ñëw rek fekk mu simple da ngay jàpp ne kii moom du waaja waaye boo demee ci Modou Dieng fekk mu takk ay béjjënam defar affaire yu xonq morso yu xonq ak yooyu nga ne ñëw naa ci waaja fekk nag kooku du waaja kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax kon yii dafa am beneen ba itam mooy nit ki lay bindal càngat saafara bu mu mën a doon na la xool ci wàllu biddiw waaye na jël sa tur ak sa turu yaay jàngoro bi nga ko jox wala soxla bi nga ko jox mu xool nan la ci ñaanalee ba suñ borom defal la ci tawfeex fi ñuy tëjee nag mooy jëmmi sëriñ bi pour mu ñaan dara suñ borom nangu ko pour mu bind dara jox ko nit mu jëfandikoo man cee gis résultat kooku nag faw muy lekk lu lew faw muy lekk lu lew waaye faw mu bañ a soxor waaye faw rek maanaam wax lu dul dëgg mu jombale ko boppam kon yii itam nañ ko bàyyi xel léegoo-léeg nit ki nga jox ko càngat mu jëfandikoo ko fekk gisul dara fekk yow mi ko jox càngat bi yow da ngaa warta joxe càngat looy dégg sëriñ ba arnaqué na ma ba ma ko joxee xaalis la ma bloqué loolu mu ngi am fekk booba kooko dóorkat la waaye nekkul sëriñub asraar it bu leen ko compliqué du dara lu dul rek secret firiwul lu dul secret kon buñ ko xamee noonu rek suñu borom dina def tawfeex bu dee lu jëm ci wàllu kurus nag sëriñ bi ci jëmi boppam daa war a ñeme kurus seexul asraar daa war a ñeme kurus moom bu ñuy lim ay xaritam kurus dañ ko war a boole ne moom de ku takkoo ak kurus la waaye koo xam ne bu fekkee ne nit ñaa ngi ci kër gi rek lay téye kurus mbaa sax nga gis ñoo xam ne heure boo duggee ci seen néeg ñu ngi yor kurusu junney per te mënuñ laa wax lenn luñ ci liggéey loolu it leneen la nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kurus daal doomu soxna day takkoo kurus waaye doomu soxna itam day takkoo ak xaar ba 2 heures du matin 3 heures du matin jot ñëpp tëdd ci seeni lal yow nga jóg jullu say rakka ba pare lal sa sijaada jàkkaarloog sa borom ñaan suñ borom ndax suñ borom ngay ñaan su ko defee nag diw mii jox ma aajoom sàngam kii di seetaan Kabina Tawfekh TV te fekk feebar sàngam la am yàlla na suñ borom yow yaay ki ko mën a saafara ñu ngi lay ñaan nga saafara ko kon bu ko defee rek suñu borom dina la ci defal ndam loo xam ne ndam lu fuuxee njortu lay doon kon jàpp naa ne tey kontaan ngeen yéen ñi doon seetaan Kabina Tawfekh TV lii lañ leen indiloon ci seen émission xam sa gént 22h nag jot na ba tegal 3 minutes ci Kabina Tawfekh TV di nuyu Alaaji Mamadou Dabo bu nekk fële ca Lat FM waaw borom émission bu mag bi maa ngi fàtte turu émission bi di ñaan suñu borom mu defal ko tawfeex bu baax waaye di ko ne ko namm nañ ko lii lañ leen indi leen di leen jox di daje àllarba bii di ñëwaat ci seen beneen numéro xam sa gént waaye ci diggante bi tam man ngeen am ay plateau yoo xamante ne bi yu am solo lay doon waaye bu leen fàtte itam ziar leew nañu seen bi itam samedi bii di ñëw la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi bis bu màgg bi muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñu ngi koy amal bis bi kañ la samedi le 15 février 2025 programme bi nii lay tëddee bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan ñaan ci réew mi jàmm waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy julli tusubaar gi buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo ay ku ko tardé bii conférence danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo waaye nekem ba te ba jara xaar kon nag mbokk yi ma fàttali leen bés bi samedi le 15 février 2025 Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam
xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Haaji Malick te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo nekkal fi Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass di ci woo Serigne Cheikh Kunta nekkal fi njabootu xaadriya fii ci Latmingué di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan di ci woo daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalay Diop waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gërën Ndiaye nekk wóllëre ci Serigne Thierno Siré Diop képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop da ngay def 77 651 06 42 mbaa nga woo Ñaaw Diouf ci 77 378 19 91 mbokk yi programme baa ngi noonu kañ la samedi le 15 février 2025 famille Thierno Omar Diop di ci woo képp koy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu rawatina waa France famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la mbokk yi képp ku dégg lii rek mooy sa woote daayira ahlu taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk suñu borom guddal fanam lool te يا بنا هرغبن في بيع وفي سلام لنا مولاي صل وسلم دائما